gulet responsable yi bokk ci APR ak yeneen ñi nga xam ne ñu ngi bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar léegi ñu soppali tur bi tuddee ko majorité présidentielle ñu toog ñetti waxtu di waxtaan ci centre culturel régional bu Tambacounda fekk amuñu xiiroo ak ngaayo ci seen biir li ko waral nag mu ni dañuy bennoo watgal ak yéego jublu ci wàllu parrainage. Importance capitale la parce que wax nañ ko sànq président Macky Sall moo soxla il faut que dëkk ñëpp ñu xam ne président Macky Sall moo soxla du Massamba du Mademba moo soxla te ci biir loolu aussi il faut que ñun ñëpp ñu nekk benn parce que fi affaire noonu amu fi président Macky Sall la te je pense que l'ensemble des maires l'ensemble des ba ñëpp wax nañu dans le bon sens c'est très important te xam naa ne bu ñu fi jógee aussi donc dañuy liggéey xam naa ko. ñi nekk coordonnateur mouvement de soutien yi ngir jàppale ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall ñoom itam daal di wuy si nii danañu def seen kéemtalaayal kàttan ba li ñuy xaar ci ñoom ñu daal di koy def. surtout borom mouvement yi parce que am na maire yi nga xamante ne commencé nañ kaas ne gars yaa ngi dugg ci seeni commune mais lu ñu war a xam ne que dafa am ñi nga xamante ne bokkuñu parti APR bokkuñu ci Benno Bokk Yaakaar bi mais dañoo nangu bokku ci ginnaaw kenn pour ànd ci mouvement bi loolu dañ ko war a comprendre monsieur le président dafa ne képp ku yor mouvement boo koy joxee dañ koy dem jox monsieur Cheikh Kanté le ministre Cheikh Kanté. dama am mouvement national bu ñuy wax ànd sampat Macky 2019 teg naa ko ci 45 départements. mouvement li mu fi def laata parrainage bi bëri na moo animé moo formé moo wax ni mbir mi demee te ñun on a aujourd'hui au niveau national 380 personnes yoo xamante ne formé nañ leen dans le cadre du mouvement dont plus de 100 dans la région de Tambacounda mais loolu leer na. militant yi bokk ci LDR Yeesal bi nga xam ni Modou Diagne Fada moo ko jiite fii ci Tambacounda ñoom itam daal di wuyu si ñoom daal liñ ci war a dolli ñu daal di ko ci def ba mu mat sëkk.